njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gaay yi xëri la sëtub Kocc Barma bi man na kanja man na maafe moom sëtub Kocc bi ci wa jaayiran ak wa baati man ku kurise yaa xam ci fer pele léegi na fës ci yéene Abdoulaye Banana daggatu barigo ginaar gu nii saaf mu naan wuyaay yooyu ngone yi estat yi leen mbaras ni ko ci Abdoulaye Banana daggatu barigo opposant yu nuy saaf ñu naan wuyaay yooyu gone gi estat yi doom mbaras ay waay estat yi leen mbaras yi leen ay waay am ngeen jàmm naka talax-laxi réew meeg dajji jeeg lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ja xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaaj yi plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ci fer pele ku corriger yaa xam attachez vos ceintures immédiatement excuse me de na dëgër yeew leen ko mu dëgër këj barke yow mal xuloo jël basar coowal élection législative excuse me de erreur de calcul trigonométrique la ma ne ko ci coowal élection législative ku corriger yaa xam barke yow mal xuloo jël ñoo ko bind de lii de gën a fëj si yéene kaay yi dama ni coowal élection législative ci fer pele moment bi APR ak PS PDS parti bay laay ba naa rek coono mamboy am nga jàmma moment bi APR ak PDS lëkkaloo def benn ni ñoom yaay ñooy ànd ci jongante ba moment boobu la Abdou Karim Sall Benno Bokk Yaakaar bàyyi ci fer pele créé ab coalition tuddee ko AKS ànd taxawu Sénégal ci fer pele man xëri sëtub Kocc bi ma ne ko mënoon nga ko def akapes jàng ba ci kanam man xëri sëtub Kocc bi ma ne ko sa parti bii nga def Baye Abdou Karim Sall AKS mënoon nga koo def akapes ba ci kanam jàng ba ci kanam tuuti sax na ngeen def ak coono am ngeen jàmma pour yëgal leen rek APR xaw ma moo rejoindre PDS xaw ma PDS ko rejoindre waaye ñoom ñaar ñu ngay sëy instant bi ñu ngay couplé novante gu mit la nekk fi mu ne nii barke yow mal xuloo jël basar Cheikh Bara Dolly ma nga xam ne ay wax lay dolli ko génnu bëy la murul tat dàqul weñ kenn xamul fu mu far nee na bàyyi na de Pastef waaw ma nga ca bàyyi Amadou Ba bàyyi ti kenn jaafaakuli ña ko fekk nag bari na waaye sama ngañ ña ci ñoom ku corriger yaa xam moment boobu ñi ngi bippee Malick Gakou di ko woo naan ko waalo grand bi doo ñëw ci Amadou Ba Malick Gakou ni leen maa lànk maa bañ Pastef lay des fi lay dee et que ça soit la première la dernière fois bu leen ma bippeeti naan ma ñëwal ci Amadou Ba ci fer pele bay Malick Gakou lànk na nee na Pastef lay dee Cheikh Bara Ndiaye barke yow mal xuloo jël basar nee na coow bari na wax bari ku ne di daj ci élection législative yi mais nee na ñun waa Pastef ñu jaayante góorgóorlu ba 98% buñ ko mënee am ci député ñu am ko ci fer pele waaye nag bu ñu fàtte waa Modap dañoo war a ami député du saay wax de waxi Baye Cheikh Bara Ndiaye ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp am ngeen jàmm Baye Cheikh Bara Ndiaye nee na bu ñu fàtte waa Modap ndax waa Modap dañoo war a am ay député ci fer pele ku corriger yaa xam kii moom daa yàqu moom kii moom dafa yàqu trop kii moom ko war a baare sax
Baye Doro Gueye mais est-ce que duma ko baare sax ba beneen renvoyer dossier bi moment bi nga xam ni Baye Doro Gueye takkandoo na ñaari jabar ci benn fan Baye Doro bi noq naa de Baye Doro naa rek coono yow dama ni moment bi nga xam ni Baye Doro Gueye takkandoo na ñaari jabar ci benn fan ça c'est miracle de Baye Doro mi al dina ne waa kuy aaw kuy ñaareel la question du jour ku corriger yaa xam Baye Doro Gueye mi góor dëgg la nag Baye Doro Gueye mi kii yàgg naa dem jasab dere coono Baye Doro nuyu naa la félicitation barke yow mal xuloo jël basar yee de kenn du ko nepp célibataire ga moment bi nga xam ne Baye Doro Gueye takkandoo na ñaari jabar ci benn fan moment boobu la Imam Darame naan Bougane Gueye dañ ne ab célibataire du ñu jiite. réew mi ab célibataire duñ ko dénk Bougane da ngay dem nga takki jabar. kon boog bàyyi Bougane yi takkil jabar bala ngaa périmé. ku ñu bëgg a jiite ñun kilifa diine da ngay am soxna sëñ bi. célibataire du ñu jiite kay réew mi comme nu sotti cuuraay dëmm rek nee na coono. Baye Macky Sall nee na wuyaa yooyu wuy wallooy maa ngi dee non lii moom dañ koo bind ni waaye Macky waxul lii Baye Macky Sall nee na wuyaay wuy wallooy aidez-moi s'il vous plaît ku corriger yaa xam maa ngi dee. Moi Macky Sall en tant qu'ancien président de la République du Sénégal on a coupé tous mes robinets de privilèges dara duggatul ma famille sont fatigués. Mes collaborateurs et trop collaboratrices politiciens sont fatigués. Ils sont en train de fermer mes collègues. Baye Macky ko bind de mi ngi nii nee na man Macky Sall wuyaay boo yooyu wuy wallooy Macky Sall xanaa da ngaa def musique yow sa yuuxu bi daa am mbaar mbëpp dama ciy dégg njol ak njollit Baye Macky da ngaa mën a rim de wuyaay wuy wallooy wuyaay booy kii ku ko tegal cóol bu jàll Macky mii daan na way sonn naa je suis fatigué sama privilège yi ma amoon yëpp man Macky Sall coupé nañ ko fi mu ne nii damaa sonn trop waaye pauvre naa sonn naa crédit sax mënatuma koo am damay bippe rek fan yi ñu may woo sama naataangoo ya ma nekkaloon Sénégal di liggéey ak ñoom sama ministre yi ñu ngi leen di jàpp di tëj di convoqué ci faire prêt sa famille amatuñ jàmm liggéey président añub alkaati waa déet du saay wax de maam ko ca ko wax liggéey président de la république añub alkaati waaw wow kii moom lu mu def Baye Diop si am nga jàmm Baye Diop si dañ koy convoqué fan yi rek xanaa kii nga tajoon Tiwaawan moo tax ñu lay convoqué yow Baye Diop si convoqué nañ ko de Baye Diop si tey dig la yendu tey dig la añee Baye Diop dig la añee dig waaye Baye Diop nee na bu ngeen yaakaaree ni coowal gouvernement tax ñu woo ma nax ngeen seen bopp waaye coowal corona la waaw coowal corona la de ci faire pele dañoo bari rek macha allah ngappuj de yee Baye Mansour Faye ñu lu ko dal naa rek coono yow Baye booy Baye Mansour am nga jàmma Baye Mansour Faye nee na Baye Mansour Faye laf bus de ngappuj juutu naa la kus gu ñuul kukk ma ne ko ci juutu naa la kus gu ñuul kukk waaye sa message bi de yow de sa xibaar bi daa xoromu ba dee rek naa doo coono Baye Mansour Faye nee na waa Pastef seen page Facebook yi ay rëboo koy doxal. ay rëboo yi ñooy générer ay seen communication. Baye Mansour yow ay rëboo ngay gis. yàlla la science est levée comme nous sommes des robots kon ñun ay robots lañ ci xam dañoo bari rek macha allah nga poj laf bus di ngeen bañ la àdduna bi sopp moo tax di ngeen ñu jaawale ki robot ki ngeen bañ la àdduna bi sopp non di ngeen ñu jaawale ki robot Baye Mansour Faye nee na suñu page Facebook yi nga xamante ni waa Pastef seen page Facebook yi ñu yor ay robot ñoo koy manipuler
nee day jékki-jékki rek yebal benn robot ni ko attaquer Mansour Faye. c'est des robots la ñuy wax attaqué leen Mansour Faye saaga leen Ndeye Mansour Faye attaqué leen Macky Sall saaga leen mënuñu dara sàcc nañ xaalis réew mi. kon robot yi publier vidéo yi ñun lañ ca xam ah. non Baye Mansour Faye nag tu te rêves nag tu te rêves vraiment tu es en train de dormir mais wax mu naan lii dañ cee war a jóg. ay robot ay robot. yaa mën a fen. Baye Mansour am nga jàmm pourtant duy rëboo wallaay ndaw ñee bari rek macha allah ngapp jëlaf bus juut naa la kus gu ñuul kuk. di toroxal suñu askan sama gars yi yooyu yaa ngi may bëgg a rey nag bu fekkee ne yooyu Sénégal ñoo may toroxal asamaa ñi am doole. dañoo am ba am ay yoo di yónni yooyu ci Assane Diouf pour yooyu toroxal ma waaye nag xoolal sama gaay xanaa suñu milliards yi war nañ ne cee mën a jëndal ay machine pompe ñu pompe dëkk bi ba yooyu dimbali nit ñi bisu tabaski nga toog sa biir kër sañ sa ba mel ni nga war a mel ay yoo ne la doo fi toog. njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saaliw Mbàkke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saaliw Mbàkke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00